asalaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam. maa ngi tudd Mbosata. waaw. man tantam la man naa tantam la parce que ma tantam bi aji penda ñu ay wujju peccor ga lañ mais man sax li ma ci mën a wax mooy que man ba problème bi amee après xale bi mooy kii ku jigéen ki ba mu fi nekkee fii ci aji penda man de wéer naa moom foo xam ne kenn nekk fi man a moom ñuy ànd di dem ma ne ko damaa bëgg nga wax ma dëgg rek ndax yow ëmma daa am lu mu la def loolu xam ne ma ne ko soo ko waxee sama diggante man ak yow lay yem kenn du ko yëg wax ma rek mu ne ma ëmma defuma dara xale bi ci boppam moo ma ko waxal boppam mu ne ma ëmma defuma dara sama yaay moo ne ñu nañ wax ne ëmma moo ñu def lii bu ko defee moom dinañu lijjante ay kayit yu ñëw ci moom mu ne ma bañ jàppee ëmma sax nee naa ko yaay li tax ñuy wax lii est-ce que duñ ko bàyyi parce que kon ñi ngi ci jàpp ëmma te dangaa waxoon kenn du ko jàpp dañ koy tiital rek nee na yaay ji ne ko suuf boo leen delluwaatee gannaaw yéen la ñuy jàpp neen loolu tax bañ ñëwaatee taxaw premier kii bi fii ñoom ñu waxoon lañu doon wax mais ëmma musu leen def dara te yàlla xam na ne buñ ma tegaloon kaamil ma war ne ëmma defu leen dara mais yaay ji tey ji bëggoon na sukkandiku ci loolu xëy na bëggul woon tëj loo ma mais bëggoon na am kayitu acte ne xale yi fii Sénégal toroxal nañ leen wala ñu ngi leen di violé pour mën a demander asile pour jël ay doom indi leen mais tey ji loolu laante parce que yow mënoo bëgg a génn kii sa doom yóbbu say doom ba tax na nga bëgg a toroxal doomu jàmbur loolu rek moo nekkoon lii bi ko loolu rek a nekkoon ci kii bi mu sànq doomu jàmbur noonu. est-ce que moom xale yi ñoom bu ñu ñëwee ci aji yóbbu nga leen hôpital pour ñu xool exactement ndax dañu leen violé ou pas. bañ ñëwee ci aji yóbbu na leen hôpital bañ na ko ba dañ na aji penda soo leen yóbboo ci hôpital yi sax mën nañ ne dañ ko falsifié la yóbbu leen camp militaire bu bari ñu lañ leen yóbbu fa lañ leen defalee fa leen sage-femme bi xoolee fa lañ leen defal yëpp gynéco yi ñu ne leen xale yi kenn defu leen dara kenn laalu leen dara kayit yaa ngi aji penda defal lañ leen lépp liñ leen war a defal ñu ne kenn laalu leen kenn defu leen dara ah aji penda mooy tàntaay ku góor ki mooy yaay ji ñoo bokk ndey ak baay mais yaay ji mooy seen taaw mais xamul dara yaay ji ñëwul sax moom xamul dara moom lépp lu xew bu dee xew sax nii xew famille nii mu aji penda mi mooy ñëw defara ko xamul dara moom bu foo ko fekk day ree rek toog moo am xamul problème amul histoire këram ñëpp xale yëpp fa la ñuy nekk xale yëpp bañ ne ko ba yaay ju mag lañ koy woowee yaay bu mag rek lañ koy woowee moom xamul histoire xamul dara gis yi mënu cee ñëw parce que tey ji bu ñëwoon mënu supporter li moom xamul dara moom xamul dara ay mbokkam nag ñëpp a ñëw ndax xam nañ moom fi mu féetee nit ñi te ay doomam amuñu benn problème ay doomam amul doomam bu amul bac doomam yëpp a jàng ba am bac ñaar ñu jigéen am nañ bac bay jàngale ëmma mii ba mu waree def bac lañ ko jàpp raxam bi topp ci moom am na bac def na bagam ba am ko doom yi jàng rek lañ xamuñu dara li ñuy nekk mag am na internat bu dee seen koñ 6 heures du matin la seen papa yee buñ waree def cours sax 8 heures 6 heures la ne yee ñu jóg julli dem ci internat bi di jàngale en attendant 8 heures jot ñu dem jàngi noonu la ñuy def xamuñu dara mu bëgg a toroxal doomu jàmbur noonu ci noonu. ëmma moom li ñuy seede ci moom rek mooy li ñëpp wax ci moom yaru na baax na respecté ay nit maman mii ko jàppul ni yàgg na koo doxal ay yitteem ndax yàgg ba mu nekkee France sëriñ bu ko war a jox dara ëmma mooy dem jëli ko yóbbul ko GP yóbbante bu mu am ëmma mooy dem di ko jëlee di ko indil léppam moom ko doon parce que yaayam dana ko woon yow laa ko may. doomam la de ndax dañ ne ko yow lañ ko may mu ñëw tey jii jiiñ ko nii pour ay doomam yóbbu ay doomam tax na mu tëj lu doomu jàmbur làq doom doo doom def te Sénégal tamit loolu war nañ koo xool ndax nit balaa nga koo jàppul di ko tëj muy tëdd ay at waa enquête bi war na leer war nañoo am sax ci luñ sukkandiku mais tëj doomu jàmbur at ak 3 mois te loo xam ne sukkandiwuñ ci dara kenn mënul wax ne lii moo tax ñu tëj ko loolu tamit war nañ ko xoolaat justice bi tamit viol dëgg la métti na mais tamit balaa ñu koy jàpp nit war nañ ko xoolaat bu baax xool xam ne am preuve dara fu ñu teg seen loxo sax doo ko jàpp nit loolu rek accusation yi dafa bëri ak aw Fall boo koy xool sax naqaru xool sax ngay kiiwee da ngay bëgg a jooy sax xoola lool moom ñaata at ëmma sax mën nañ ñi ngi ne at ak ñetti weer mais xoola moom tëdd na juróomi at ñu bëgg ko ci tegalaat yeneen fukki at loolu tamit dafa métti te loo xam ne du am dara fu mu toll nii soo ne man sama problème mooy soo ne li tax ñu jàpp nit kenn du loo wax ne lii preuve bu palpable lii moo war a tax ñu jàpp ne du leer loolu tamit suñu justice war nañ koo xool parce que tamit kaso bi dafa métti nit ki boo koy tëj bu indee kayit yu leen diw moo def d'accord ñu tëj ko mais tamit bu amul lu leer buñ jàpp nit ñi nañ def enquête na enquête di jiitu tëj bi waaye dañuy jiital tëj bi ba pare bàyyi la fa doo am koo waxal boobu ba léegi da ngay xëy at yi yëpp da ngay dem di daw dem di yóbbu ay añ di wut ay avocat te doo am koo waxal juge boo fu avocat boo waxal mu ne la affaire yaa ngi ñëw noonu da nga ci dëkkee ñaata yoon lañu yàq suñu xaalis si avocat boobu ba léegi da ngay daw ba sonn
ñoom rek ñooy toog ba heure bu leen neex ñu woote ñëw loolu tamit dafa métti ñun daal ñi ngi ñaan ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci la 4 incha allah ñu ñëw ñu libéré ko comme deful dara ñu libéré ko ndax xam nañ ne bu dee rek preuve rek ak wax ju leer bu soobee yàlla kàddu fanaan dinañ ko bàyyi ndax deful dara. tey ci en tant que jigéen nga gis ne ki nga xam ne mooy Maman Fall ak ki nga xam ne mooy Fatima Dieng tey ñuy accuser ay nit de viol ñu leen di accuser ci seen ay doom tey ji en tant que jigéen en tant que yaay en tant que mère de famille bi nga yëgee lu ne mel nan am lu ma métti rek parce que man damaa xalaatul nit ki nan nga mën a jëlee sa mag boo bokkal ndey ak baay surtout mu jiiñ la teraanga mama xalaatul dem parce que yow tey jii yaa ngi nekk jigéen di jur ay doom boo indi sa mag téyel la te laaju la joxu la ay rendre compte ñaari xale yi boo leen xoolee comme yàlla ak yàlla kii dafa xees ba ci kii ñuul kuk bokkuñu sax lañu dee magam jël ñëpp téyel la waxul onkuwul téyel la rek ngay dem ci dëkk bi di voyage dama ko ñoom mi la téyel say doom te ji waroon nga ko fayee leneen man jigéen li ñuy wax rek chaque jour jigéen bu amee lu ko métti rek mënoo jigéen ak koy teg mais sooy jiiñ dara viol kenn du ko baale kenn du d'accord ci nga violé nit ñu naan nañ ko nëpp nëppal affaire de famille la nañ ko nëpp nëppal kenn du ci d'accord su fekkoon ne xale bi moo def dañuy bàyyi yoon def liggéeyam at duñ ko tëj ñu dem di ko yóbbul añ di ko defal rek ba yàlla di ko te xam ne moo tooñ kenn du nëpp nëppal loolu parce que loolu kuñ ko defoon sa doom doo ko nangu di ko nëpp nëppal mais tey ji jiñ doomu jaamu loo xam def ko moo métti ba pare li nga ciy jublu moo man daal xaw ma nan la nit di mën a jubloo toroxalaay doomu jàmbur pour yow sa doom mën a avancer loolu yàlla du ko seetaan saa yoo ko defee yàlla day at billaay yàlla du ko seetaan ñu gis ne Sénégal dañoo criminaliser li nga xam ne nag moom mooy viol mais foog ne tamit il faut ñu criminaliser li nga xam ne moom mooy fausse accusation de viol ndax instant bi dafa commencé dépasser les bornes. loolu la nag loolu mooy dëgg ma ne ko loolu mooy dëgg enquête dafa war a continuer Sénégal léegi li ko yàq mooy seen dara du yegg parce que nit ki soo ko jiiñee nga ne dafa violer sa doom ñu téye ko at wala at ak looba ñaari at ñetti at bu ñëwee taxaw juge bi bu xoolee ne li nga wax ne du dëgg waruñu ko ne yow mii kat defoo dara génnal dem at yim perte nag lan moo ko ciy fekk ki nga xam ne moo la jiiñoon moom mi ngi doon dox ay soxlaam bu paree moom tamit day ko ne dox ay soxlaam dara du ko ci fekk loolu du yoon dañoo war a teg ay ndaan wala kii nit ki boo ko jiiñee loo xam ne defu ko su yëpp leeree ne defu ko yow kat at yim perte yëpp war nga ko am loo ko fay dommage et intérêt war nga ko jox wala yow sax am na daan yu war a tegu ci kaw parce que danga diffamation xom lañ ko war a def parce que ji nga nit koo xam ne def ko yàq nga àddunaam loolu yëpp war nañ koo xool parce que Sénégal déjà bu ma demee porter plainte dañ maa violé ñu jëli waa ji rek rax bi dëj man may dox samay soxla moom ñaataat mu nekk ci kaso bi te amul dara leer au final danga fay am 5 ans ñëw jugé defoo dara bàyyi la nga dem man ma ko ne dox samay soxla loolu moo tax affaire yi yomb ni buñ ko defoon noonu keneen kuy ji nit viol di nga xool ndax dëgg la wala du dëgg sama kàddu bu mujj mooy di leen sant di leen gërëm seen liggéey rafet na kontaan nañ ci yéen bu baax en tout cas ñi ngi ñaan ñëpp daal ñu ñëw dimbale ñu la 4 incha allah ku ci mën a jàpp rek nga ñëw jàpp ci ama delluwaat ci ay activité am dimbale yaayam a ngi ne ñëwul munul ñëw lekkul naanul boo koy see mi nga jeex tàkk day jooy guddi jooy bëccëg ndax taawam bu góor bi te moom xamul yii maanaam xamul yii xamul dara moom kafak ree rek la xam na ko nañ ci dimbale bañ na ko ba sooy wax naa sax maman mën na ci am problème ba jàpp ko kanamam day xaw a changé parce que nag lu métti métti bëggul ñu jàpp rakkam bëgg na doomam génn mais bëggul ñu jàpp rakkam loolu la waaw merci waaw